réew mi dañ né diina du fi atté gag bobu mo wax né nak moy dal atté yi lég lég nit def lo xamné xamuñu lim def num tuddu bañ té ko ci atté ñu yub ko faté ko bam yag ñu génné ko né dañoo joomoon mu dem ñu dem su génné yit ñepp diko xol nan ki ndekété mo nekkon baraf sangam amna ci ñu ci lañuy doxé gën réew mi dem ba faaw duñu del ci wat ndax mo tu ñu xol ñu ngon xol dañ ko def kersa té mo na du kersa bokku na ci nak likoy waral moy sepp giñ seppi atep suñu borom ci jaamam mo leen gëna xam mo leen gëna yërem mo leen gëna ëmbël lepp luñuy ëmbël ci xéetu yërmande ak xéetu jox cër wayé bañ ca séppé loxol suñu borom bam sétti bi ci ñu yëlëb né sanni sa su nekk ñuy xol luñu gis luñu xamul lumu mag ñi daanañ wax goné mu ne ko mam loyor mu ne ko luma la mënta wax mu ne ko loyor mu ne ko lumu lumu luma la mënta wax ak lumu lumu nak su bari ci aduna ñi gëna neew dal dañuy sonu di dem wayé li yon di mëna atté lepp sabab ci fofu la jaar li yon di mëna atté lepp yon di du wër di sakum atté ay nit ñoo fay dem ne ko atté mak diw